di mbuus këriñ bi. bàyyi ko foofu. bu ko laal de. dama ne man maay laaj. bu ma paree seen papa ji nga xamante ni professeur la ci lii ngeen di def mu laaj. consultant es qualité. wax nañ leen ko nee nga Ada Fass ndakaaru nga jógal lan ngay wax waa ndakaaru bis boobu lan ngay wax ak waa ndakaaru pour indil leen ndam lan la. parce que da ngay bëri koo xamante ni dafa def ay preuve am di sa morom. ngeen def ay preuve am ci làmb am lu mu def nga am loo def ba yegg si fii. naka lan ngay wax waa ndakaaru boo ñëwee. waaw tey damay bëgg quoi xam nga tax may bëgg. maa ngi soog a maa ngi soog a bëre sama morom si làmb. jëkkati micro maa ngi soog a bëre sama morom si làmb. ñu ma doon bëre yëpp ñoo ma mag fuuf ma am fit am jom di bëre ñoom di dem ak sama lépp kon bu ma nee bu bëre sama morom damay kontaan. kon fii amul dara lu muy fi lu dul jàmbaarte te bu jour ba man xaw ma fu mu jaar man fu ma jaar laa xam te le 19 bu soobee yàlla père. benn bis la sama bis la quoi bi ko bàyyi man maa ko jëlee sama bopp maa ko jëlee sama bopp. maa ko jëlee sama bopp. waaw ana waa Ibro Naajo yi ñëw. damaa gis ngeen bokk ay mbër yu ngeen bëree. waaw bëgg beneen jàkkaarloo. benn rek laay jël muy Zos yéen ñaar ñëpp bëri ngeen ak moom. ak Tafa Mbër. ak Tafa Mbër. waaw maa ko booy Naajo yi ñëw leen ak ñoo ñàng. Tafa Mbër bëri naa ak moom bëri naa ak yow. waaw man maa daan Zos daan Tafa Mbër moom Zos Tafa Mbër ko daan mu daan Zos. mais pourquoi yéen ñaar ngeen bëreegu leen bëggantee bëri lan la. moo topp sama ginnaaw di daw rek. jàmbaar bi jàmbaar laa noppil ba mu pare. kii xam na ne man jàmbaar laa xale laa mais jàmbaar laa. te le 19 lay leer. bu mu ko régalee benn pas ma bàyyi làmb man maa ko wax. Elise même question. lan moo tax xam nga wane nañ fi benn image. il faut rek. bëriwu leen. mais nga romb ko nga am loo def. ay bagaasam naaw. loolu non dama lay wax rek bàyyi ba ma tontu ba ma laaj ba pare. mais pourquoi yéen yow ngeen bëgg yéen ñaar yéen lan lu tax ngeen bëggante. ayca bisimilah. waaw loolu lu jot a passé boobu pourquoi lu jot a passé la. waaw jour dama doon dox dama faxasalu quoi. waaw te Sénégal xam nañ dama faxasalu. da nga faxasalu. voilà mais moom lu muy wax nii dama koy dëggalal rek. waaw nee na bu annière xaw ma lan ak lan. waaw voilà dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla may xel bu mu taxawee. moom Ndakaaru la bëgg a indil ndam looy wax waa jàmm. man banlieue laa bëgg a indil ndam waa jàmm gën man banlieue Sarr laa père. waaw di nuyu waa Ndakaaru baax am na ñu may bëgg foofu tamit yaa ngi dégg. voilà mais kii lu ma koy ñaanal mooy tënk na wax ci boppam rek quoi. waaw taxaw boobu noonu muy wax noonu man loolu laa doon sàq si moom. kii si case la ñu waroon dugal si case. moo gën a neex si case yow booy ñu dugaloon si case. non des na beneen yéen ñaar après des na beneen jàkkaarloo boo xam ne day gën a sóor. waaw si case la ñu dugal si case. voilà damay jox sa papa Moustapha waaw nga wax ak moom. ñëwal père parce que sa papa Moustapha am na lu mu war a wax ak ñaari champion yi. doo dara. déglu leen. macha allah. Aja déglu parti bii la bu dof bi. déjà combat bi lancé wu na